Diop nee na ba fu yoon dang rek jol lee ngara le 13. Diop de ngi noonu. ay waay xoolal Diop de la mu andi. après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan. kii kii. ndax dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw. Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb. li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii. bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi. waaw mi ngi soog a am combat mi ngi doog a bëri Tapha Mbeur. jàpp na sama tànk ba daan jàpp naa tànk daal. la fay xew. nee ko duñ ko ko wax dañ ko koy wan. te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom. bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii. ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon. ñoom ñaar soldat yu yëngoon ak doomu Mengu Mboro di Mengu Mboro soldat yu yëngoon. jàppante nañu dëppante nañu sol ñoom ñaar Fils de Mengu Mboro jàpp na Soldat Yeumbeul la koy dajale Fils de Mengu Mboro ngay rasu ma ngay rasu daw na biij ko caxabal na ko mu bañ yenn saaku yi dellu si waat Soldat la koy dajale Soldat la ngay dóor ma ngay dóor ma ngay dóor plaqué na ko Fils de Mengu Mboro génn na saaku ya Soldat bi am na sa jànge arbitre la war na combat ba Fils de Mengu Mboro taxaw na jonn Fils de Mengu Mboro Soldat bépp na Fils de Mengu Mboro cokkaas na Soldat daw na jëlaat ko Fils de Mengu Mboro xeex na ak moom xeexaat na daal di ko
nee na jël amul bëre leen Soldat daw na jëlaat ko Jomé ko booro jëru ko Jomé ko booro jàpp na ba pare ndengeeñ dafa jàpp ko pare ndengeeñ Jomé ko booro Soldat yëmbal Soldat a koy buuxaat a koy bëtox Soldat a ngay rasuwaat Soldat yëmbal Soldat a ngay bañ taxawal na ko wéeru na ko mu bañ jël na ko daan na ko jël bu rëy waay Soldat yëmbal daan na fi demee bu booro na caxabal jël ko daan koy daan cey loolu wala ñu daan na ko jël bu rëy waay ko ne bu booro daa mel ni ku fi nekkul Diop nee na ba fi yoon dang rek jol ne ngara le 13. Diop de ngi noonu ay waay xoolal Diop de la mu andi après le 13 bu ci nekk dina xam kan mooy kan kii kii dafa mbër mi ni koy gis moom am na kan kaw Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb li muy wax noonu wax bu yàqu la te tontu bi le 13 la fii bu la 13 Joli mooy ñëw Diop de ñëwul la Joli mooy ñëw borom soo bi waaw mi ngi soog am combat mi ngi doog a bëri Tapha Mbeur jàpp na sama tànk ma daan jàpp naa tànk daal la fay xew nee ko duñ ko ko wax dañ ko koy wan te bii combat bi leen dong moo ci war muy du ma daan te incha allah rabbi dinaa daan bu neexee yàlla suñu borom bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon